njitu rew mi xajna xam samay xalat mu wax len ni ah amna ñu xam ni ñi fi de man ma len ñaan ñu bok ñu jël carte Ibrahima Fall mi ci la bok kon nak li ngeen di wax nayam ci yeen bobu da nga bugguton politique wala doxlinu parti socialiste bobu mo la nekhaton dedet manam dama xalaton rek ni xajna adina nit man na nek ci parti waye man na baña nek ci parti suma deg sa kaddu wax ba legui dafa melni giso sa bop ci parti politique yi ñak gis sama bop ci parti politique taxul ma nono ak parti politique ndax ku nek bu la nexé nga bok ci parti politique bu la nexé nga bañ ci bok waye lolu du tax ngay nono parti politique té man ci sama bop ñi nga xamni ñi ñoo taxaw andak man ci li amna ci ño xamni ñi bokku ñu ci benn parti politique amna ño xamni ñi bokku nañ ci ay parti politique té togaayu ndey ji cheikh lay tok fassiyene ouf ñep jabot gi yep kep ko xamni ki sukkali Sénégal ñor na la képp koo xam ne kii jubbanti jikko yu bon yi fi am soxal na la képp koo xam ne kii liggéeyal Sénégal nekk na sa pastif nga bokk ci parti nga bañ a bokk ci parti bokk ubbeeku naa ci yow boo bokkee na ci ay parti ñu gën a ubbeeku ci yow ndax mbir mi du kenn nit moo ko mën a faj de bu ñu naxante suñu bopp ci suñu diggante mbir mi ñépp la war a soxal ñépp ci war a taxaw ndax saafara yi fépp la war a jóge ci gàttal waar la woo xam ne wii ku ne da nga ci am sa wàll kon yàq-yàqu réewum Sénégal toll na foofu yàq-yàqu Sénégal weesu na foofu ñu ngi fii tey ginnaaw yàlla li tax ñu mën a waxtaan moo di dawaan li tubaab di wax électricité ñu ngi dëkk ci lëndëm boobaak léegi mat na ëpp na fukki at ak ñaar defe nga ni su fekkonte ni am nañu pasteefu faj loola kon tey duñ ca génn ci lëndëm këruus bi ñu nekk ak xuyu kamaj yi nga xam ne ji moom la ñu sénéleg di jox boo seetee mbiru njàngale bi muy dongo yu ndaw yi muy jàngaan yu mag yi weer du fi jàll te dégguloo ni ñiy jàngaan bank nañu seeni loxo wala ñi leen di jàngal bank nañu seen loxo wala fi ñuy jànge yàqu na yàqu bopp kenn mënu faa jàng bokk na ci sax li ñuy wax ay abri provisoire maanaam ay néegi ñax yoo xam ne yi dañ ci def jàng ñiy jàng nga xam ni amul benn ubukaay amul benn kaaraange bu tawee mu doy xepp bu naaj bi ñëwee dongo yi tàng jëpp maanaam daal njàng mi fii mu nekk
ni mu mel kenn mënu la ko wax ndax ku nek ya ngoy gis bo sété mbiru wergu yaram fi nga xamné fi moy keur docteur moy hôpitaux yi gis nga ndifa la fa xew nit ñi buñu démé pac jafle jafé len liñ den di laaj andul ak seeni man seeni am am ñi nga xamné ñoy fajj ñom ci seen bop sax dañu nakarlu seen nekkine bay bank seen yoxo bu yagu rek la ñi nga xamné ñoy fajj bank seen loxo té loolu buñu koy def ñak pexé la ndax bo nekké fajj kat bo jàngé bañu jox la sey lijaasa li ngay jëk def moy wat ni do gis kenn ko xamni ki mi ngi nek ci ay jafé jafé ci walu wergeram te dimuli wuloko kon bo démé bay bank say loxo bobu ñak pexé la bo sété dundu gi jafé jafé yi fepp la muy ci kom kom bi muy ci natangi muy ci lepp njëg yi dafay yokk di gën a yokk donte sax yenn saa yi nguur gi nee na daf koy yemale wa ni daf koy wàññi wàññeef du am te bu ñee daf koy yemale fi mu toll itam boo seetee ca koñ ba nga dëkk gis ni ñiy jaay ñoom yemale wuñu ko fa ñu ngay yokk boo seetee mbirum baykat yi ak sàmm si ak mool yi ñoom itam ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe ndax da ngay bay bu fekkente ni gerte nga bay boo demee ba am sa gerte bëgg koo jaay doo gis ku la ko jëndal nguur gi bu ne bés sàngam wala jamono sàngam la ñuy tàmbalee njaay mi bu dikkee loola du am dinañ toog ay weer mu door a tàmbali bu tàmbalee itam njëg ga nga xam ni gii moom la nguur gi wax ni ca la ñuy jënde gerte googee suñu mbokki baykat yi bu ñu ko bëggee jaay ñun leen déedéet lañu koy jënde moo gën a yées fuuf li ñu wax ñoom te ñoo bu ñu ko jëndee sax ci njëg goo xam ne gii moo gën a yées li ñu waxoon duñu fay baykat yi baykat yi dañuy toog ay weer weeri weer di daw di dugg ak génn di yéeg ak a wàcc ngir ñu fay leen te duñ leen fay bu yàggul am na benn jëwriñ bu wax ni ah waay nañ sant yàlla booba de nawet baa ngi njubal si nañ sant yàlla ndax fii mu nekk moom nguur gi yël na ay matuwaay ba li ñu amaloon baykat yi dinañu koo fay bala nawet bi ñëw ci loo xam ni lii gerte googee ba ñu ko jaayee ba ñu ko waree jaayeeg léegi mat na juróom-benn ba juróom-ñaari weer te yamul foofu de boo seetee napp gi boo seetee ca ah kon nag yow yaa ko wax fa pay métti waaw mais ci loolu mais am na lu nguur gi def quand même boo ko xoolee comparé ak temps yi ngeen nekkee patriote temps yi ngeen nekkee ci régime socialiste am na nguur gi am na lu mu def ah du ci wàllu gerte de li nguur gi def li nguur gi def ah dama defe ni ci wàllu mbay ngay wax li nguur gi def ci wàllu mbay te loo xam ne lii faaw ñu rafetlu ko moo di yokk mbayeefum ceeb ayla yéwén def na ci ay jéego jéego yoo xam ne yi nag mënoon naa gën a bari mënoon naa gën a antu su fekkonte ne defoon nañ ci li mu laaj Ibrahima ba tey ji ñu dellu suñu dellu si waat sa candidature bi parce que am na loo xam ne nga ne dañ 2007 dañ la proposé wu mbiru tali am déet tali waaw def nañ tali kay ay tali moom def nañ ko moom xam naa si tali nga war ba keroog nga yegg si fii moom voilà
waaw ay la yewental yi mom torfakal man nañ ni liñu fi def beut du ko gis ni amul wante gis gis ñaari mbir la gis gisu beut ak gis gisu xel man nañu and man nañu fewelo té fi dañu fewelo lutax ndax gis gisu tali yi nga xamni def nañu ko gis gisu xel daf ko wésu ni a ay la yewende def nañ ko waye ndax fi lañu ko soxla won ndax fi ñu ko def lañ ko soxla won ndax gënul won ñu def ko fi nga xamni fi askan wi fofa lañu gëna fété bo démé tay ci liñ nane banlieue muy pikine muy djéjeway ba kéra ngay dem ba fu mu gëna soré tali ya fa néwon mo fa nek batay manam dara di soufa ndax tali amatu fa ah am djéjeway amna ay teli dé djéjeway ak pikine amna ay teli yu bess ñu ngi tambalé wa amna ay teli yu bess ngi mané ñu ngi tambalé da nga nan ñu ngi tambalé fukki at ak ñaar ngay doora tambali ndax lolu bok na ci pastef fukki at ak ñaar nga defar corniche bi ñu dal ci sa kaw nan la lolu amul solo ndax askan wi du lolu mo len soxlaal nga doora jog nak nan tap tap fi tap tap fe e lola bokul ci pastef deug la wala du deug tay may journaliste tontuma nañ ko baye téléspectateurs yi ñom dañ ci gis seen amal seen gis gis tay di Ibrahim bu doon tok ñu wax la ñetti mbir ne la lan la ci nguur gi gëna télé gën ci yeesle benn mo di ci doxli ni jikko benn mo ci yor alalu réew mi ñettel bi modi sens des priorités ñett yoy ban nga ci jël xana jikko yi lutax li tabaxum rew li tabax askan jikko la ndax bu fekente ni jikko yi dañu yaqku donte am am bi ñew na man nañ ko passer passeré yaqku ko lolu lañuy gis fi mo fi am ba dess jikko yi dafa am solo ndax nit ñi war nañu jup war nañu am jom war nañu mandu war nañu am pastef ci liggéey e lolé dafa melni dafa tumuranké tay té dama yam ci jikko yoyu rek li fi dugg ci xaaliss ci fukki at ak ñaar yi musu fe dugg ci xaaliss bañu amé bañu momé suñu bop ba jimmi tay li fi dugg ci xaaliss ci fukki at ak ben ak ñaar yi musu fe dugg kon su fekkonté ni xaaliss boba dañu ko jëfëndiko ni mu waré manam top to ci soxlay askan wi fajj soxlay askan wi kon tay dinañu wessu fi waye jikko yi nga xamni ño fi nek tay ño yaq yeb aki mo xaliss bi jaawale xalissu askan wi ak sa xalissu bop mo fi am nek ndol bala nga ñew ci nguur gi tok fi at yu neew ñu gissal la am am yo xamni yi woor na la ni do ko du lo xamni li yaw ci sa ñak nga ko jele mo fi am jël xaliss bi diko def